الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokk ñu fas yéene ànd ak yéen tey ci projet bi ñuy wax lire alquranul karim ci kàddu wolof ginnaaw biñ bari ci suuratul fatihati tey ñu fas yéene jël suuratu naasi bismillahi rahmani rahim ñu ijji ko benn benn incha allah qul a'uuzu bi rabbi annaasi qul a'uuzu bi rabbin naas maliki annaasi malikin naas annaasi ilaahin naas ñu yam foofu incha allah rabbi leçon bi ñu ñu ko ci des bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas ñu yam foofu ba leçon bi di ñëw fas yéene jëm ci maanaa bi li muy firi ci wolof bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin naas waxal ne maa ngi sàkku musulaay ci boroomi nit ñi malikin naasi kiy buurub nit ñi ilaahin naas di yàlla nit ñi axsantum barakallahu fikum yàlla na yàlla barke ci yéen ñu yom foofu ba leçon bi di ñëw incha allah ñu jël des sootu naasi jërë ngeen jëf